Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, wa ma tawfiqi illa billah, wa radiyallahu an cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nafana allah bi barakatihi wa iyyahu wa babu Cheikh Ibrahima Fall. multamisan min maliki an yantafa'a biha lazi yurid an yantafi'a ja'alaha allahu bi jahil Mustafa salla alayhi bi salaam Mustafa nazman mubarakan yaqin azaba kama lazi kabadini ashaba urjuzatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi sammaytuha jaalibatal maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi. ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp di jaara mbokki taalibe bi yëpp di jiital nuyoo bi ak Cheikh Muntaxal Bachiru di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool tama ànd ak wér. di ko nuyu itamit di ko jaar suñu Cheikh Jëmm Fall xalifa général Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem kilifa yi diine ak mboolem kilifa yi aada yi ci biir réew ak yi ci bitim réew. kon seen majaalis tey ñu war a waxtaan li nga xam te mooy laab mooy taxaara. sëñ bi nee na faslu li ab teqale la fi taxaarati ci laab. lii bunt la boo xam ni dafay teqale dafay jàngale ci laab. ñaari laab nag moo am taxaarata xadas ak xabas. inna taxaarata ndeke laab ga lay naa fa ñun wajabat lu war la zikran ci alquran wa sunnatan ak sunna wa ijmaan sabat ak borom xam-xam yépp saxal nañ ko. sëriñ bi nee na laab nañ ko xam fa ñun de lu war la, obligation la. zikran alquran tudd na ko, wa sunnatan yenn saa salam tamit jàngal na ko, waaye nag wa ijmaan borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ca tey saxal nañ ko. taariku xëy na ku ko bàyyi na bi xëy na onze din si lulu ngànt mu xilaa xelul yoxtalu xaddan duuna kufrin faqilaa. képp koo xam ne dangaa bàyyi laab te amoo benn ngànt nee na des na la reyu gëtën duuna xatlil kufr, rey koo xam ne doon reyu yéefar. nee nag na nga xelu. kon képp koo xam ni yaa ngi jaamu suñu borom ndax buntu jaamu yàlla yëpp laab moo ko ubbi. kuy jàng alxuraan dafa war a laab, kuy jàng tur yàlla dafa war a laab. julli sax nee nañ ko bu toogee sax dafa war a ànd ak laab, ndax fi amaanillah laab dafa bokk ci kaaraange suñu borom garantie nga xamante ni dalay sàmm dalay aar. kon képp ko bàyyi te amoo ngant des na la rey, ndax isis salaatu laa tutim abada. nee na julli deesu ko matal mukk illa biha wujuduma xat bada. budul laaba nga moom daa war rek ci lu dog. kon julli moom ak yesa aju yëpp deesu ko matal mukk budul dafa daal di andi laab. kon foofu la bunt bi yam. wallahu alam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.